bismillah maa ngi door fas yéene way mbarum Kajoor day kurteela mandi leer ba tax mu doon koy mi jaab. Asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi bàyyi xel seen bii di Gueweul Noble TV ngeen baaxoo ci ànd ak ndongal Cheikh Massamba Diop Sam mas fee Gueweul Noble saa su nekk rek ñu ne ànd ak man ci seen bii di Gueweul Noble TV waaye nag ñëwaat nañ ci émission yi baaxoo daan ànd ak yéen waaye tey fi ñu taxaw mooy bërëbu Cheikh Massamba Diop Sam di pàkk bu barkeel waaye bala ñu ñëw dañu nuyu bu baax njabootu Serigne Massamba Diop Sam di ñuy dooleel dina jàppale saa su nekk di ñaanal bu baax Cheikh Abdourahim Diop yàlla na ko yàlla saa borom yàggal ci wéral ko te kàttanal ko waaye di nuyu bu baax Serigne Moustapha Diop moom Serigne Moutada moom Cheikh Massamba Diop Sam di ñaanal bu baax sunu ménagère Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Marème di ñaanal bu baax sunu waajur bu góor yàlla saa borom yërëm ko te xaare ko àjjana ñaanal sunu waajur bi yàlla yàggal ko fi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ànd ak ñun ci seen bii di Gueweul Noble TV fii ñu taxaw mooy bërëbu Cheikh Massamba Diop Sam di pàkk bu barkeel di pàkk bi nga xam si ni fii la Cheikh Massamba Diop Sam gisante woon ak Cheikhul Khadim ci pàkk bu barkeel bee di Sam Sarr ak Daaru ñu boole ko muy Daaru Sam bi Cheikhul Khadim àndeeg waajuram ngir ziyaara ci waajur ku baax muy Serigne Mor Bator Sarr Serigne Mor Bator Sarr nag pour ñu mën leen ko indil waajuram moo ngi tuddoon Mame Lamine Sarr Mame Lamine Sarr moo nekkoon wëla réew Mame Maharam Mbacke bi nga xam si ni nag Mame Lamine Sarr génn na dina looloo sabab Serigne Mor Bator ak Serigne Makka Sarr dem dëkk jàng ca dëkk bu naa Mbacke Bawal ban fa jàngee pare nag looloo sabab Serigne Mor Bator Sarr ñëw sanc Sam Sarr sanc ñu ko sanc looloo waral Cheikhul Khadim ñëw di barkeelu ci moom gisante fi ak Serigne Massamba Diop Sam gisante fi ak moom ci wàllu kóllëre woowu ba léegi gisante fi moom gisante baa tax mu dem tàggu ay waajuram ngir fekk Cheikhul Khadim liggéey fa liggéey bu am solo liggéey ba mu fa liggéey looloo waral Cheikhul Khadim joxaat ko ndigal mu ñëw sanc dëkk bi barkeel bi ñuy wax ñuy wax Daaru ci atum 1906 la sanc bàkk bu barkeel bi di Daaru Sam ci diggalu Cheikhul Khadim sanc gëm ko sanc nag looloo waral ñu amal fi bis bu am solo di bis cant waaye bisum ñaan di bisu fàttaliku di bis boo xam ni mboolem saa su nekk bu ñëwee rek mboolem fu waay taalibe nekk dangay bàyyi siiti yëpp ñu ci dëkk bu barkeel bi di dëkk bu am solo bii ci Daaru Sam looloo waral seen bii di Gueweul Noble TV ngeen ci ànd ak ndongal Cheikh Massamba Diop Sam di yëgal mboolem soppe yi ak xarit yi na du ñëpp xaar incha allahu rabbi dina dikk ak yéen ci émission yu am solo waaye dikk ak yéen ci waxtaan yu am solo ci bërëb bu sell bii ci mag yi xam-xam ci mag ñi nga xam ni tey ñoo nekk ci bërëb bu sell bii ci Daaru Sam ñu indil lan mooy cosaanal Daaru Sam waaye nan indil ñu lan mooy dunduk Cheikh Massamba Diop Sam di dund gu am solo di dund goo xam ni incha allahu rabbi képp ko xaar rek ci seen bii di Gueweul Noble TV di nga xam dëgg-dëgg kan mooy Serigne Massamba Diop Sam ak mas fee Gueweul Noble comme ni leen ko tënkale rek ci émission bi incha allah ci ubbi danañ ko gën a yaatal ci biiri waxtaan ci biiri borom xam-xam ñu ànd ak yéen ci seen bi di Gueweul Noble TV indil leen lan mooy Daaru Sam ak lan mooy bis bu am solo boobu di bés cant ak ñaan muy doon la 20 janvier ma ngi koy yëgal sopp ay xarit yëpp dañ invité nag sama kër kon jërë ngeen Cheikh Massamba Diop Cheikh Bamba rek la tegoon bëtam gisul keneen ku dul moom soxlawul lu dul ngërëm kookaa di Cheikh Massamba Diop kaamil ba Cheikh Bamba sasoon Cheikh Ndiasse Cissé ma fi woon ba mu koon dee da ko ni yóbbul ko mbër ma Cheikh Massamba Diop sëriñ bi yootu kayit daxañ ca waxtaan ne ko lagal ta gaaw yët ko jàmbaar ja Cheikh Massamba Diop la mu ko ja wax mooy na nga teral Cheikh Ndiasse Cissé